bidaadi wa aqlaami di balu xaq bokk yëpp di leen baal waaye di ñaan yàlla boo leen jéggal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko te mu ànd ak wér ko ñaanal mbooleem ku lislaam tax a jóg di nuyu mbooloo mi di leen ziyaara mbooleem ku fi nekk maa ngi dégg sunu kàddu ñoo ngi lay jox cër di ñaan ngir jëmmi borom Tuubaa mi tax nu woote bis bi ñu may ñu déglu tuuti rek dafa nekk ni waxtaan wi mënut a doon lu yàgg bañ mu yàgg sax moo tax tooguma ci siis bi wala fii ñooy wax ni lu ñëpp bokk lu ci waaye am day doy te bis bii ñi ko sëñ Mbàkke Touré waxe rek la demee da doon lal basang di ko woote ak safar muy ñëw di ko waxtaan mu yegg seen fii lu metti metti ci man lu xat-xat ci man damaa war a ñëw waaye bu ma xatee ba toog fii cogonu am na ku ma gën a xat fo ku fi toog gën maa yàkkamti ndax al xurun maalam yatakallam arab yi ñoo ni góor su nekk góor ba bu waxagut góor su nekk góor la bu joxeegut kàddoom maa ngi nuyu mbooloo mépp sëñ Mbàkke Touré day nit ku baax ku yiw ku am ak ñi mu séqal géew bi ñëpp jàmm man nii bu yàgg la doon sama xarit te ba tey jii bu toogoon weer gisumaat bu xëyee gis ma day mel ni léegi lan tàggoo nit nag jarta séqal dara bu amul reconnaissance li tubaab di wax reconnaissance ku ko amul jarul séqal dara lu baax ñoo ngi ñaan yàlla mu dëgëral la Touré ñoo ngi ñaan yàlla mu ubbi sa wërsëg yii ñu lay bëggal yépp yàlla na nga dem ba koy maye inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin te moo ñu wàcce ci kaw suuf si di séddalee nu ko neex ñoo ngi ñaan mu ballal sa wërsëg ba yiñ la yéene ñun nga xëy di ko may ay nit yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def ci barke Seyxanaa Ahmadul Xadim sëñ Yabo Mbàkke Hamsatu maa ngi lay ziyaara bu baax a baax muy sëtub sëñ Abdou Lahad Mbàkke ubaydu rabbihi wa ibnu sayqihi maamam rek war naa tax murit bu gis ku bokk ci sëñ Abdou Lahad kii maamam ku bokk ci moom murit bu dajeeg moom war ngaa sumbi sa baxana jege ko wan ko ni yëg naa la delloo njukkal sëñ Abdou Lahad Mbàkke est-ce xam nga murite ci seen sëñ Abdou Lahad la waaw dafa wan murit yi ni complexe amul sëñ Abdou Lahad du daan sol ci garam bu buy de waaye bi mu doonee sëñ Tuubaa la sol mbubbam moomu daal ni dañ maa liggéeyloo ki ma fi wuutu mage na sama waajur wu jigéen juróom-ñetti at dañ maa liggéeyloo daal di soppi colin gi loolu mu sol boo demoon ba Champs-Élysées nga taxaw sol ko ku la xool xam ne murit nga colub sëñ Abdou Lahad googu boo taxawoon buntu Maison Blanche sol colub sëñ Abdou Lahad googu kenn du laaj foo jógee loolu mën nga koo sol ñu jaawale la comme des bi sëñ Abdou Lahad sol ku dimbali murit yi sëñ boo yal na yàlla yàggal la nga yëg ñu lool ndax bis yi taalibe yi mu ci am te nga yëg ko di nga ñëw te sëg ñëw day taaral suñu jotaay yi bu Cheikh Ahmadou Bamba amul woon doo am te ñun buñ dépassoo mooma bu nu sañsee mooma bu nu feebaree faju mooma suñu teralee suñuy doom mooma ñun jële jiwuñ fenn fu dul ci sa maam ku la wagarul ku nekk moo am goloo ko gën ci ñun
ñun Ahmadul Xadim rek moo ñuy fekk fépp ci wet yëpp ñaxale wuñ ko kuy soñe ko wér sëñ Touba su doon nawle bu tolloon ñun jamono sax duñ ko tuddee ñu war a taxaw xool lu mu yow loolu lu ko tudd di wax ndax ni mu def ak li mu defal. ngeen jox ko addi sëñ Touba maa bëgg ngeen jox ko addi sëñ Touba ñaar fukki junni laa bëgg. taxawal fii Mbacke nee na ñaar fukki junni la bëgg sëriñ bi mu ne ñaar fukki junni la bëgg jox ko addi sëñ Touba Mbacke laa wax. sëriñ bi daal moo wax ne ci gémmiñam yéen a ngi ko dégg ñaar fukki junni la bëgg ndigal daal moo jub ci ay wul ci gàttal ñaar fukki junni sëñ bi nangul ñaar fukki junni la wax ndigal la jub ci ay wul daal ci gàttal ñun ay wul la te ndigal la jub ma ne ndigal la jub ci ay wul Amadou Diagne parce que jóg na ko ma dara matam déet bu moto nañ ko motali Amadou Diagne joxe na ko wuyul sëñ bi wàññil ñu xool wàññil ndigal la ñëw benn ñetti junni juróom-ñetti junni fukki junni fukki junni ak ñeent fukki junni ak juróom-benn ak juróom-ñett ñaar la junni mat na nee na Amadou Diagne parce que taalibe Sëñ Tuubaa la magu dafa kon mago ndigal ma si taalibe yéeg la waxtaan am na ndigal bi mottali dafa la numéro bi gaaw bi da koy mot yow yaa war a waxtaan waaye fii ko jéem waat lu fi dara ñaam yi nga ñëw bu kenn taxaw amul wuy ma tegina amul yàlla na fekk yàlla tax ma doon wax day dëgg sëñ mag bi dañoo féete fépp fépp lañu borom Tuubaa féete ma ni la ku mas a wax sa maam jërëjëf ñun bu ndaje ak yow war nañ laa jox cër ba adduna bi xam ko waxuma ku mu jur sa maam de ku mu mas a wax sa maam jërëjëf laa wax buñ ndaje ak yow war nañ laa jox cër ba nit ñi xam ko laa wax ci histoire de l'humanité ku mel ni borom Tuubaa mus cee ñëw ci aadama ba fii nu toog bu leen neexee ma andi ci diine ji mujj muy l'islam wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi la yàlla wax sayyiduna Muhammad ma wax ni ci fi njool Makka ñëwee ak fii nu toog li fi borom Tuubaa andi bu nga ñëw diw ñëwal nga ñëw mu ni la sa borom nee na gërëm na la jógal dellul seen kër ba ngay ñëw ngay kenn nga dellu di téeméeri nit bu fekkee Njaay nga jóge woon nga sañ ci Daaru Njaay boo santoon nger sañ ci Daaru Nger dootoo xaj ci dëkk ba ci wenn tufli loolu musulaa am ci islam ku gis keneen waxal ku gis keneen waxal Cheikh Ahmadou Bamba dal naan kaay nga ñëw mu ni la jógal nga dem sa borom nee na gërëm na sa borom nee na nag bu dul alxuraan borom Tuubaa rek waaw sa borom nee na minute sa borom nee na minute mu ni la négul ma rek sa borom nga romb sax mu ni wal bit ni la sa borom nee na loolu du ay caaxaan de maami Mbàkke Touré mi bi mu koy sant mu waddu kërug njaareem gi daf ko ne wandal kër gi ba ku war gileem bu taxawee ci biti bu mu seen ci biir kër gi sa borom a ko wax Aliou seen xar yooyu ñu andi woon mooy xar yu gudd yi ngay seen ci photo njaareem yi waaye suñ mag bi bi mu génnee di xool liggéey bi noonu mu daan doxee mel ni mu ramatu xam nga bu daan dox suuf si day mel ni luy talañu di ñëw suñ mag bi waaw wa kullu ma aradtuhu minkan faal bu daan dox suuf si day mel ni luy talañu moo tax ku ma àndal da ngay ñukku suuf si day talañu ci suufam borom Tuubaa waaye nee na xar wu ma tollal nga di ma diwoo ma yar andi ma fi Mbàkke Aliou dégg nga xar yi wax xar wu ma tollal bu wax ma kii ko fi indi ko xar yi waxal ku xer yi waxal xer yi mooy bant yu gudd yooyu nga gis ci photo yi ancien njaareem yi nee na bu ma tollool rek nga ni ma Mbàkke diwoo ma fi xar bu ma tollool nga ni ma diwoo ma fi indi kooku nag lu ne wax naa ak moom waaw boo jàngee wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi nga xam ne borom Tuubaa lu ne wax naa ak moom
Ahmadul Mbakki yu waaw moo ne maam Mbacke Touré nii doo bis penc doo ko fekkee boo ko jubee mu tas nga tàbbi sa kër doo ko taxaw kooko jubóog yàlla de sëñ Tuubaa du yàlla day xaritu yàlla te xarit di sañ ci alali xarit ba dara ndax dégg nga ma du yàlla waaye li muy def ku dul yàlla mënoo ko xarit day sañ ci alali xarit ba dara da wax ni sabata kawniya qalilallahi billahi sarmadan habiballahi wallahi inni yaqillun lil ilahi bihi hibun lahu doona kasbin fihi ujsahu allahu qilli abadan wallahu hibbi wala ilaha illa allahu benn doomam boo andi buñ la waxee palmarès am nga xam ni benn góor yàlla du andi ku toll ni doom jooja yowmal xiyaam mën naa la wax ñaari doom ba ñett jox la rajo mën naa la ñaari doom ba ñett joxe rajo bi laa wax sëñ Mor Moustapha ngeen doon waxtaane léegi waaw gisa góor fi privé bu am 1 kilomètre waay ca ba jamonoy naqari la am 50 kilomètres waay Baye Moussa Ka ko ni woon dendale la xulafaawu yi xaw naa araam yaaram du gam-gam leeg sagan yamu leen i bàyyi giñ naa ni kuy woote xalifatu yaa ko gën ni sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay suñ mag bi raw si moom rek suñ son yu Mbàkke sëriñu suñu Ahmadou Diagne mii lim def nit musu koo def sëñ son yi bu suñu Ahmadou Diagne maa ngi lay